Bonsoir, assalamualaikum sama guys, j'espère que yéen a ngi si jàmm man nit maa ngi si jàmm dal na jàmm chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi nag day ñëw pour expliquer leen wala pour wan leen benn application bu am important boo xam ne dina leen intéressé ñi nga xam ne day soxla maam bu waxtu julli jotee ñu xam ko sans autant que ñu dégg li nga xam ne moo di jàkka yi di nodd application bi da lay permettre fu waxtu julli bi jotee amaana nag ñu am na application yu bari yoo xam ne da koy def mais ñun application bi nga xam ne moom la utiliser wala application bi nga xam ne dañ koy utiliser tout le temps moom lañ bëgg ñëw présenter leen ko nan nga koy nan nga koy def ba mu fonctionner normalement si sa téléphone. Voilà application bi nag maam li si gën a am important que mooy dalay woon li nga xam ne moo di maam weer wi si olof ça veut dire que maam weer olof fu mu toll rek boo dugg si biir application bi da nga koy xam en plus que maam naafile yi nga xam ne moo war a am si naafile ramadan bi maam naafile 2024 bi nga xam ne mooy waaj ñëw muy koor gi nga xam ne mooy waaj ñëw incha allah maam naafile yi nga xam ne si leen moom lañ si war a def yëpp muy naafile solution yi naafile gi yëpp am na si biir application bi. Voilà muy application bu am important muy application moom moo nekk nii application bi nag mu ngi tudd Al Ifada voilà Al Ifada moo nekk moom mooy application bi léegi nan ngay def ba télécharger application bi c'est très simple bu fekkee ne iPhone ngay utiliser da ngay dem App Store bu fekkee ne Android nga dem Play Store léegi ñun bu demee suñu Play Store léegi ñu dem si barre de recherche bi léegi ñu tapé Al Ifada léegi ñu tapé Al Ifada. boo tapé Al Ifada nag da lay indi façon application yu bari mais nag dina la wan nag ngay xàmmee application mu ngi ne Al Ifada léegi ñu tapé Al Ifada léegi ñu tapé Al Ifada léegi ñu def Al Ifada léegi application moom moo nekk nii léegi bu ñu tapé application moom moo nekk ñun nag téléchargé nañu ko ba pare léegi nañ dugg si biir application wala leen léegi application bi moom moo nekk nii fu boole si bañee réer boo duggee si ko da nga gis mu defal tur ki nga xam moo créé application bi wala ñi nga xam ne ñoo créé muy Amsa Sey voilà léegi ñoom ñoo créé application bi léegi ñun téléchargé application ba pare day cliquer directement fu ñu bindal ouvrir léegi bu ñu cliquer ouvrir ñu patienté suñu application Al Ifada daal di jéego mais application bi ñun nag dañ koy utiliser tout le temps moo tax application yi nga xam ne day wane waxtu julli bari na mais nañu application bi dañ koy utiliser tout le temps te dañ si daan am ay question pour ñi nga xam ne dañoo xaw ne nag lañ koy utiliser moo tax ñu ñëw ne def si vidéo pour leeral nag lay utiliser application bii di Al Ifada muy application boo am important boo xam ne dina la intéressé si lu bari léegi fii fii da lay laaj nga accepter position bi ça veut dire que application bi boo accepté da lay wax actuellement yow si ban position nga nekk ak bi nga nekk yenn waxtu julli wala yenn heure la ñuy julli loolu boo accepté yooyu yëpp ak application bi après da la koy directer automatiquement léegi ñu patienté application bi daal di directer yow ban dëkk nga nekk ak dëkk bi nga nekk yenn waxtu julli moom la ñuy julli léegi ñu bës accepté bës accepté ñu patient léegi ñu patient fii de laaj nga autorisé notification Azam bi léegi boo ko accepté ba pare léegi sa application Al Ifada léegi am nga sa accès yaa ngi sa biir application Al Ifada application bi nag amul tijji compte amul dara moom boo xasee accepté conditions yi wala conditions yi nga xam moom la laaj directement da ngay dugg si application bi amul ay tijji compte amul ay dugal numéro te amul dara application bi noonu lay fonctionner léegi première bi boo xoolee si kaw maam defal na la maam heure comment dire maam date olof bi maam date bi nga xam ne maam les mois musulmans ça veut dire que date olof yi maam defal da la koy defal léegi boo ñëwee prière da lay wax juróomi waxtu yi nga xam ne moom moo am léegi da lay defal suba tisbaar takkusaan timis gee léegi heure bu nekk wax na la dëkk bi nga nekk ban heure lañ koy julli bu dee tisbaar defe na la 13h48 takkusaan mu def 16h48 timis mu def 19h11 après gee mu def 20h22 mais nag comme ni nga gisee mu def location yi boo duggee automatiquement yow bu si la dara noonu nga koy bàyyi mais nag boo bëggee changer nit ki nga xam ne moom mooy nodd bu waxtu julli bi jotee am nga accès nag pour changer ko mais fii nii jëru nga fi laal dara léegi bu ñu demee si troisième option bi
voilà léegi bu ñu demee si troisième option bi léegi bu ñëwee si troisième option bi fii nag da lay wan naafila yi nga xam ne moom moo war a am si koor gi nga xam ne moom mooy ñëw muy 2024 bi actuellement moom def na ko le 8 mars bi nga mooy nekk première guddi si weeru koor mu def la ñaata rakk ngay julli wax la rakk bu nekk ñaata nga fay tey ça veut dire que application bi maam naafila yi nga xam ne war a am si weeru koor bii di ñëw application bi defal na la naafila yëpp léegi jëratul bu fekkee naafila daraan jot ngay laaj tey ñaata lañ war a julli wala tey ñaata rakk lañ war a julli léegi mën nga dugg si application Alifada xam ñaata rakk nga war a julli en plus que maam rakk bu nekk maam rakk boo maam guddi goo jul rek maam njariñ yi defal la ko dala ko traduire fii en français wala njariñ yi yan njariñ moo nekk si julli bi nga xam ne moom moo julli muy application bu am important boo xam ne dina leen intéressé léegi jërëtul ngeen dem di xaar ñu leen jox naafile wala ñu ngeen dem fenn di laaj tey ñaata la war a naafila application Alifada andi na la loolu lépp léegi boo demee si calendrier bi comme ni leen ko waxoon si commencement bi rek calendrier bi moom dalay wan maam date olof bi la woon comme ña ngi si ña ngi si Zuhbaan léegi def na la juróomi fan si weeru Zuhbaan léegi bu fekkee ne tamit weeru olof bi comme ni nga amee si atum comme ni nga ko waxee atum français ni ngi si amee ay événement maam Noël 31 décembre bu fekkee olof yi tamit andi moom noonu la ko andil maam olof maam weer bu nekk rek ak événement ba mu tollee moom dala ko indil si olof yaakaar naa li ma wax leer maam application bi weer bu nekk ak événement ba sa am application bi dala koy directel dal la koy indil comme ni ngay demee si comme ni ngay comme tubaab bi ni ñu defee 31 décembre Noël fête de travail fête de la mère yooyu application bi dala koy indil si wolof voilà léegi bu ñu demee suñu paramètre léegi fii duggoon nañ fi mooy boo bëggee xool maanaam heure bu nekk waxtu bu nekk ban heure leen koy julli léegi ñu dugg paramètre léegi ñu dem paramètre ñu dem horaire de prière voilà fii defal na heure d'arrêt méthode calculatrice voilà mais yëpp daal boo duggee comme ni application ni mu la ko directeur loolu mën nga ko bàyyi méthode de calculatrice bi fi dalee wan maam dëkk bu nekk ak moroomam ñaata lan rawante si waxtu julli maam méthode de calcul bi loolu la wan boobu duggee maam dëkk bu nekk ak moroomam ñaata waxtu lan rawante si li nga xam ne moo di julli ñun nag bu ñu si intéressé muy dëkk bi muy dëkk bi ñu nekk voilà léegi moom la ñu activé moom la ñu activé actuellement voilà léegi yaakaar naa bi jër sax ñu fiy dugg du fi yàgg léegi bu ñu génnee léegi méthode voilà yëpp mën nga ko bàyyi comme ni mu la ko méthode juridique mën nga ko bàyyi comme ni mu la ko application directeur voilà ajustement voilà bii nii tamit mën nañ ko bàyyi comme ni ñu application directeur voilà ajustement manuel bi léegi fii nii boo fu duggee da ngay xool maam bu nga xam ne réglé nga ko ba affaire bi di sonné yow ñaara minute nga bëgg mu koy sonné si sa téléphone bu la neexee mën nga ko def 2 minutes wala 3 minutes wala 4 minutes yaay xool daal bu waxtu julli bi di sonné ñaata ngay bëgg ñaata minute nga bëgg mu am ko mais nag bi si gën mooy ngeen def 1 minute nga xam ne bu noddee benn yoon bi rek après dafay arrêté léegi bu la neexee mën nga ko def tisbaar takkusaan timis gay yaay xool bi nga xam ne moom nga ko bëgg a def léegi bu ñu delluwaatee paramètre léegi ñu ñëw notification localisation boobu jëru dugg léegi day ñëw notification léegi fii nag lañ leen doon wax maam bu fekkee ne da nga bëgg nit ki nga xam ne moom mooy noodu yow da nga bëgg a changer nit ki noodu def si benn noodu boo cliquer azam bi rek da lay indil façon note yi nga xam ne am na yëpp léegi yow yaay ngay xool di tàppe di digul par benn
ban nodd ngay bëgg di ko utiliser sa application. ñun nag bi mu ñu ko directé comme position bi mu ne ko directé rek ñun boobu lañ koy bàyyi. Mais fii boo duggee yaay xool ban nodd nga bëgg nga ko moom moo la neex wala moom nga choix léegi nga laati activé. Léegi bu waxtu julli boobu jotee rek nodd bi nga xam ne moom nga choix rek ak maanaam nodd boobu noonu moom mooy nodd si sa application. Yaakaar naa application bi dina leen intéressé si lu bari, si même bu nekk waxtu julli dina leen intéressé ñi nga xam ne naafile koor yi dañ koy soxla et cetera. Jaa ngi jëf sama gars yi loolu ma doon vidéo bi merci beaucoup.